Mourinho jóge Europe ñëw kër Mor Thiam wax nga dëgg xam naa leen tax a jóg da ngeen di nekk Europe bu ngeen nekkee Europe ngeen yor ay club Mourinho fële. kër gi kon dañ fiy organiser ay activité di ko louer nit yi di ñëw di dugg di génn. xanaa dañu yar awa ba mu màgg ci dëgg di gis ci ñun leneen lu warul ak dëgg te Awa Thiam femme bu mystérieuse bi muy tajeel chaque jour bu teeyul sa xel man teey na sama bos ndax li muy répété wu sama nopp yi bari na taxaw ma kan la te jéemoo taxaw xool kan la baa nga wax kan la ndax yow li ngay nëbb mi nga bëgg a bari de mënatuma de lii moom mënatuma moom man maa mënatul toog di xaar sama doom ji man sama doom fan la nekk fan ngeen dugal sama doom ji ak seen yu xonq yi ngeen taxaw Fatma Thiam xam nga lu mën a nekk nga noppi toog wala nga tëj sa làmmiñ mënoo ko nga continuer di wax nga dugg ci biir. dugguma sama doom dinaa xam fan la nekk pour lan. xamal nga toog war nga jug yow. maa dindi lépp fii kenn du fi def atelier d'ailleurs kenn du fi def atelier di fi ñaw maa dindi lépp maa ko bëgg sax. waaw kañ nga ñëw sax yow. sama yaay moom ñu wax ko mu mel ni mooy faj dem ñuuxu béjjën yeeg yépp toog. waaye moo dafa jëm. Ah, mais c'est joli, li ngeen di def dafa rafet. Oh, mais ça c'est du traditionnel. Oh, ça me rappelle là-bas à Paris, là au Sorano. Cette dame, il sent bien. Ah, mais ça c'est du lait du caillou. ji nga ci bi ngay dem sama loos bi si laa jàpp sa gorge bi rek daal di koy xëcc rek ne ko til léegi boo naanee ndox du jàll boo lekkee du jàll. sama gorge man maa la gën a sadik fuuf. sama gorge bi may naanee kafe Touba. waaw dama lay bàyyi bëgg a jël sa loxo bi jëmale ko sama gorge. waaw ma jël sa baaraam yi benn par benn. baaraamu sànq lañ laa tàmbalee. rab taxawal mu ne fii laa bokk. fan la bokk dama xam fii nga bokk. maam Wali Njaay baal ma du maa la tooñ maam Wali Njaay baal ma du maa la tooñ. Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision.